mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziyaare di leen jaajëfal di leen nuyu kenn ku nekk ci fa nga ne di séq ak yéen waxtaan bu gàtt dellu si ci tolluwaayu réew mi rawatina li fi xew démb. mbokki Sénégal ñu ngi leen di masawu di leen masawu bu baax ci li fi xew démb ndax lu tiis la ci réewum Sénégal réew mu mel ni Sénégal lu tiis la ci xolu kenn ko nekk ci yéen sénégalais yi ak foo munti bokk ci diine walla ci waaso walla ci dëkkuwaay li xew démb gàcce la ci Sénégal àdduna bi yëpp di ñu seetaan lii de lañ leen doon bañal moo taxoon ñu ne woon dossier bu nu mel warul woon sax génn ci enquête phase enquête gendarmerie waxuma laa procureur di ci def réquisitoire ba juge d'instruction di ko jël ba mu yegg fii mu yegg dossier bi warul woon yegg foofu yépp waxuñu woon loolu parce que dañoo jàppoon ni citoyen extraordinaire lañu ba bu dee def nañu dara yoon bañ ñoo war a topp déedéet waxuñu ko foofu ndax li ñu gëm ñun ak li ñuy dund mooy li nga xam ne jàngal nañu ko ci diine bi yonent bi alayhi salaam waxee ni Fatima doomam ne ko ak li ma lay bëgg yépp boo defoon naka su dul noonu yoon dal sa kaw te duma la làq sama gannaaw man loolu laa gëm. kon waxewuñu woon foofu waaye dañu waxe woon ci kaw dossier boo xam ne lépp ay fenk la ay nar la ngeen jégal ma ci kàddu gi ay feni neen la dossier boobu warul woon sax ñu koy yëkkati rawatina nag mu yegg fii ba lu mat daanaka 20 ci ay bakkan rot nañ ci. lii lañ doon bañal Sénégal li xew démb defe naa ak sénégalais bu ne fi mu toog rus na ni ma leen ko doon bañalee nag noonu la ko Macky Sall bëgg la leen ko bëgg leen ndax li xew ci dossier bi yëpp ma baamu ko weesuwul loxo Macky Sall ba waxee nag dañ naan moom dañu wax mu singali Macky Sall waaye Macky Sall mooy wax procureur defal mu def loolu est-ce que sénégalais xam nañ ko Macky Sall mooy sant procureur jaaree ko ci Ismaïla Madior Fall mu def mu ne ko bàyyil mu ba kon bi procureur Bassirou Guèye di yor dossier bi def ci lim ci def ci ay ñaawteef ba ñëpp gis ko te loolu umpul Macky Sall mu encouragé ko ci ne ko demal parce que boobu gisul leneen lu dul sama adversaire politique bi ma gën a sonnal bi ma gën a jaaxal am naa fu ma ko téye loolu andi woon fi lim fi andi woon diggante février ak mars 2021 Sénégal yëpp génn ne ko ànduñoo ak li ngay def ci dossier bi ñaaw na salte na te teguwul ci dëgg ndax bu ñaawoon te salte te tegu ci dëgg it yoon def li mu war a def rek ñu foogal ni bu ñu génnee ci loolu dina ci am lu mu jàngat mu boomoon ci 10 bakkan ak ñeent ba tey jii ñu ngi koy jooytu ñun ñëpp te commission d'enquête bi mu annoncé woon sax defu ko ci ñëpp foog ni nag Macky Sall bu jógee ci lii dina seetaat dellu gannaaw ndekete moom ma nga doon dem uti doole gu mu nootee Sénégalais yi pour mën a wéyal li muy def seetu ci kilifa diine seetu ci société civile seetu ci parti politique seetu ci kenn koo xam ne ku ñu war a bàyyi xel la Sénégal dañu war a jàpp ni Macky Sall li mu gëm mooy moom su mattee rek il faut mu dagg su mattee il faut mu dagg nekk na ci dëgg nekkul ci dëgg moom bu xasee ba matt faw rek mbir mu dagg mu nekk ci loolu ku ne woon sénégalais yi 2 at ak genn wàll ci gannaaw Macky Sall dina jëlaat dossier bi andi ko ndax lii lépp weesuwul moom li mu nekk ci gannaaw justice di ko sant ak di ko dig ñëpp gis nañu instruction bi nga xam ne juge d'instruction bi ñu wax Maham Diallo def na ko
démb defe naa fi mu toog war naa am gàcc, ndax yow sooy instruire dossier ba nga koy instruire yëpp mosuñu laa andil preuve boo mën a téye, te looloo xew démb, ñàkk preuve boobu ba Sénégal yëpp gis ko. ñu dem nag ba démb ci ñi seede ñëpp nga xam ne mat nañu juróom ak lu tegu, ñu dem andi benn seede boo xam ne kenn gisu ko bi ñuy dem gendarmerie, kenn gisu ko bi ñuy dem juge d'instruction, kenn gisu ko ba démb ñu dem làqarti ab témoin boo xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee. waaye juge d'instruction xam na ni bi muy def instruction ba di ci bind ba di ma xas man ak di ma saaga, yàlla xam na ni gënuma ci bépp fànn nag, ndax li mu def xam nañ fi lu ko def loo. te liggéey naa ba jóge fi ma doon liggéey, kenn mësul xalaat man ñu mën maa imposer ab décision ak lu ko mën a lal ci suuf. moo tax démb fi mu toog war naa am gàcce, Sénégal yi war nañoo am gàcce ci li mu liggéey. noonu ba nii ñu programmé, mbokk yi xool leen ci ñaari weer yi ñaata yoon la ñu woo Ousmane Sonko ci justice ci lu tegul ci yoon. ñu xam ni procureur moom mooy programmé, te procureur mooy Ismaïla Madior Fall mooy Macky Sall. ñu ne nag citoyen yi du négocier ay conditions yu mu demee. Man négocier wu ma conditions yu ma demee justice, dama négocier wul dara. dama ne liñ ma bëgg a teg su dee du yoon du ma ko def. Man négocier wu ma de, ndax doo nekk ci dëgg ba pare di négocier. niñ ma bëgg a di tëj sama koñ, di terroriser sama njaboot, di toj samay oto, di ma gaañ, fi léegi looloo ngi fi, du ma dem uyu ji. kooku du négociation. donte nag am na ay kilifa yoo xam ne ci kilifa justice la ñu bokk, ñoo dem ba naqarlu ànd ak ñun ni li ñu doon def du yoon, ñoom ñoo dem jël seen initiative woo leen ne leen il faut que état bi respecte liberté Ousmane Sonko en tant que citoyen mun a dem di ñëw saa ñu koy teg li ñu koy teg. ñoom nag ñu jàpp ni man maa doon négocier. Man négocier wu ma de, man li ma nekk dama koo gëm, nekk ci dëgg. ku ma ëpp doole di ma soo may rey di ma rey ci dëgg, waaye négocier wu ma. kon ni ñu ko programmé ci fan yi yëpp, procès sur procès, bu la ci gën a ñàkk solo nga ne bii la, te lépp ngeen xam lan mooy jubluwaay bi. ñu ne woon donc gàcce gi am démb, ay nit yoo xam ne ñaari at ñu ne yor nañu ay preuve yoo xam ne bis buñ ko génnee àdduna tukki. defe naa keroog rek bi may mujjee wax nee naa leen ku ànd ak Ousmane Sonko boo tëddee demal nelaw ba yandoor, ndax lu toll ni tarfata ayn ci preuve amuñu ko. ndax lu am mooy am preuve, waaye lu amut mënul am preuve. mbokki Sénégal, ndax yaakaar ngeen ni man Ousmane Sonko rafle naa ci jigéen ba naan maa ngi dem di siif jigéen? loolu mun na dugg ci xelu kenn ci waa Sénégal. di ko def nag di ko defaat ci bërëb boo xam ne mën nañ ma faa jàpp, loolu xel mën na koo nangu. xanaa su ma demoon bay siif sax du ma dem seet lu niroog dàngeen gu AVC ma naan moom laay siif? wax dëgg yàlla ñàkkuma choix. man yàlla xam na ni su doon loolu rek laa soxla, jigéen rek laa soxla, bëri na foo xam ne bu ma fa xoolee tàllal loxo ne soxna laa bëgg ñu may ma tout de suite. kon ban rafle laa war a am ba di lambari naan maa ngi siif ay xale yu jigéen? amul benn jote boo xam ne am na sama diggante ak xale bi, waaye ay nit jël nañ ko, ñépp xam ko, xam ni Mamour Diallo moo sumboon mbir mi ànd ceeg maître Gabisso. loolu ñépp xam nañ ko. moom ci boppam wax na ko ci ay audio. fan la juge bi teg audio yooyu démb? li tax tegu ko ñépp dégluwaat ko, lu dul laaj na ko ndax audio yi nangu nga ko, mu ne ko waaw nangu naa ko, maa ko wax, waaye dama doon kaf. koo xam ne nee nga dangaa ëmb depuis ñetti at wala ñaari at ak genn wàll, wasino ñu ne li tax nga wax ko dama doon kaf, dama doon naxeete. nga dellu si ni yor naa ay preuve yu dul jeex, mi ngi fii sama téléphone, mosoo génne ay preuve. nga dellu si def say audio wax lu doy waar loo xam ne ku ne tudd nga ko ci ñi nga wër ne def na ma lii, def na ma lële. ne Mamour Diallo moo ma sant lii, ma dem ba xam ne aw ma pexe, ma ne naa ko nax, moo tax ma woote ne ñëw leen, am naa li ngeen bëggoon.
loolu suñ ko tegoon ci tribunal ab juge warul sax naan damay toogaat di déglu 30 secondes waaye li gën a yéeme mooy ñii nga xam ne ñooy comploteurs yi ñoom la waroon topp tey ñu daan leen daan yu méttee métti ndax seen caaxaan bi lor na doomu aadama yu bëri du bakkani ci rot rek waaye ñaata ay alalu jàmbur yàqu na ci ñaata yoon la ñu jël réew mi naj ko ba kenn noo yeetul ak image bi ñu yóbbu ci Sénégal ci international man mii nga xam ne maay principal victime bi bu ma amuloon sama fulla ak ndëgër laay te yow askan wi nga jàppale ma ci te yàgg naa la wax ni du ma la mus a rusloo ndax wallaahi liñ ma jiñ defuma ko du ma la mus a rusloo su du woon loolu tey maa ngi woon rëbës bu yàgg foog ngeen nag dinañ jaar foofu yépp ba egsi fii Macky Sall toog ne fa ma bàyyi woon liggéey bi fa laa koy jëlewaat dinaa ko yeggali déedéet loolu mënul ne ndax bakkan yi ci rot waruñu ñëw gën a gore ñun ñoom la wax ñu ne force restera à la loi mooy ñoom li ñu bëgg a def loo justice dañ koy def ba mu mat sëkk faalewuñ ci Masamba faalewuñ ci Mademba faalewuñ ci preuve faalewuñ ci ku am dëgg ñun nag ñoo war a am suñu fulla ba nit wan leen ni force restera au peuple mooy askan wi kenn du ko noot ci lu dul dëgg li xew démb gàcce la ci Sénégal rus naa ci am naa ci lu ma naqari li tax nag suñu xel warul dal ci justice ni muy doxee ba tey xam ngeen ni li xew démb yoon dafa ne mënoo àtte nit en matière criminelle lu dul am na ku koy layal avocat kenn mënul def procès te avocat amul démb ndey soxna su dul ndey Xadi Njaay su dul dara sax di jigéen goo xam ne mu ngi toll diggante ñu naan juróom-ñaari weer wala juróom-ñetti weer nga téye ko ci suba ba xaaju guddi nanguloo ko sax mu am avocat bu toog ci wetam ñu ne la bu amul avocat da nga war a arrêté ba ñu ko may ko mu dem uti ay avocat nga doog a def procès bi li xew démb musul am ci histoire justice ci àdduna nga ne faw rek ma def procès bi mujj gi moom lañ doon wax moom Ndeye Khady ndax am nga laaj yooyu laaj témoin yi ndax moom mooy avocat wu boppam procès boobu dafa nul amul fenn ci àdduna naka la ay juge mën a defee loolu ba pare ñu ne ñu na seen xel dal dem leen rek ngeen wuyu ci bu amee ñaari sénégalais yu gëm ni dossier boo xam ne politique a ngi ci Macky Sall ne dee rek même su ma dul doon candidat sax Ousmane Sonko il faut mu yóbbaale ko ay nit dem di toog ak moom ay nit yu nekk ci nguur comme yu nekk ci opposition naan ko boo sàgganee ba Ousmane Sonko toog dig na la lii dig na la lële nee na dina la def nii na la def laa mu ne bakkanam la ci teg faw rek mu yóbbaale Ousmane Sonko waaye réew du doxee noonu réew lay doxee ci kaw ay chartes li war a tere Ousmane Sonko nekk candidat dafa war a doon lu wóor te wér waaye du ay caaxaan bi ñu commencé ba léegi ci tappale la ñu nekk nee nañu Ousmane Sonko jot na convocation waat naa ci yàlla billaahi wallahi bu dee jot naa convocation yàlla na ma yàlla alak ila yawmi diin te ñoom ñi wax ni jot naa convocation ku ci waat lii lakk commissaire bi bind ne ñëw na sama kër fii si Ziguinchor fekk ma taxaw ci buntu kër gi mu jox ma convocation wallaahi waxul dëgg dafay fen moom xam na ko ñoom ñi ko def xam nañ ko te li gën a yéeme nee nañu jox nañ ma convocation fii ci Ziguinchor le 11 commissaire Adramé attesté ko ne commissaire Massali bi nekk Ziguinchor moo ma fekk sama buntu kër même commissaire Adramé moo defaat beneen rapport le 16 ne Ousmane Sonko jotuñu koo gis joxuñu ko convocation te moom nee na le 11 jox nañ ma convocation document yëpp mi ngi fi nañ ko génn ngeen gis pour woon leen tappale gi nekk ci justice fi mu toll nii ak ni ñuy jalgatee yoon dès lors que jox nañ leen commande politique ne leen yéen a xam fu ngeen koy jaare waaye faw rek ngeen dagg bopp waa ji président Abdoulaye Wade dañ ma envoyé tey benn vidéo muy def benn interview benn tubaab ne ko oui mais un procès est risqué mu ne oui en Afrique un procès est toujours risqué mais j'ai toujours dit qu'un procès politique ne se gagne pas au tribunal, ça se gagne avec l'opinion
su ngeen gisee sama taxawaay début ba léegi loolu laa leen bëggoon wax. li xew démb won na leen ni lii weesuwul caaxaan, waaye su doon dañoo caaxaan ci lu ko jar mais jël suñuy doom di def yu salte yi seen kanam, àdduna yëpp di ñu seetaan, lépp jàpp ni mën nga détruire ab doomu aadama, lépp nga jàpp ni ndax Sonko mu sell mi ñuy dégg mooy dagg seen xol. image bi sénégalais jàpp ci Sonko ni kii de ku baax la, kii di jullite la, kii ko jub la, mooy dagg seen xol. ñu jàpp ni procès bu mel nii mënoon naa yàq image boobu. lépp ñu teg ko ci fen ak fenk. li am nag ñun dañ koy dellu ci yàlla, te yàlla mooy leeral ay mbiram ba mu leer nañ. lépp dama ko jàppee nattu, ay yonent sax nattu nañ leen ci lu mel nii. moo tax yàlla bi mu naan ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fa la yaclamanna allahu alladina sadaqu wa la yaclamanna alkaadibin. yàlla dafa ne du ma leen seetaan rek ngeen ni fëgg dënn naan gëm nañu te du ma leen nattu, du ma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen. noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu nga xam dama leen doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan wa. nattu googu nag buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan, pas-pas ci diine, mais yéen ñi ma bokkal projet bi yàlla ak ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg. fii ñu yàlla jaarale ñetti at yi mu metti loolu ci ñun ak suñu njaboot, ngeen may ma rendre hommage sama njaboot, rawatina samay soxna, ndax dund nañ lu méttee métti te kenn musuma cee wax lu dépassé, te kenn musul jóg ne maa ngi génn kër gi, kenn musul toog ba wax lu jëm ci lii, te ñépp xam ni lii natt gu métti la. ma leen di rendre hommage soxna Khady Kébé ak soxna Anna Diamanka ak samay waajur ak samay mbokk, mais ak waa parti bi yëpp ak sénégalais yëpp nag, ndax sénégalais yëpp koo laaj mu ne la lii xam naa ni ay caaxaani neen la. waaye natt yooyu la ci yàlla jublu mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yóotu attan nañ ko. ñun de dund nañ ci ñetti at yi loo xam ne gaw ma ni am na homme politique Sénégal bu ko mës a dund, waaye nous sommes toujours debout parce que suñu lépp dañ koo dénk suñu borom. dañoo am gëm-gëm te yàlla daf ñoo sant muñ, ku yàgg muñ rek dëgg feeñ. moo tax may woowaat sénégalais yépp, manipulation bi bëri na. nee naa leen lu toll ni jote maag loo xam ne lu ñu nangu la sax amul sama diggante ak ndaw si, te depuis le début wax naa leen ko. waaye manipulation bi bëri na, lañ ca bëggoon defe naa tey la furaas, ndax xëy nañu seen presse yëpp génne ay titres, ku ne di wax lu gën a bon, fu ne nga dagg ko, waaye peuple bi gëmu ko. seen sànni tàccu def nañ ko, la ñu mënoon yépp def nañ ko, te amuñu ci la ñu bëgg. la ñu mënoon yépp def nañ ko te amuñu liñ ci bëgg. manipulation dem na ba nga gis ab journal bu mel ni l'Observateur nga xam ne Ousmane Sonko lay bañ a dégg, jël li nga xam ne moom la docteur Alfousseyni Gaye wax ñu wëlbati ko totalement ba defe naa sànq rek balaa may commencer émission bi laa gis ni kooko bind na sax communiqué ne liñ ko wax loo yépp mosu koo wax. nit loo ko bañ dee ko waxal li mu def. Sénégalais yi kenn dofu ci, ñu mën a déglu la, ñu mën a xool lañu, te loo xam ne suba ngoon jot réseaux sociaux yi nit ñaa ngi doon def reportage en direct, nga jàpp ni yow mën nga am xëy rek daal di chargé wax lu ñaaw wax lu bon génne Ousmane Sonko ci xolu Sénégalais yi. tey la Ousmane Sonko gën a nekk ci xolu Sénégalais yi. li tax saa su ma génnee ñu gaawantu sànni lacrymogène, xam nañ ni fu ma génn Sénégalais yëpp génn ànd ak man. kon mu des nag fa ñu jëm. bu ku xool li xew démb xam ni dossier bi dara amu ci, amul benn li ñuy wax élément constitutif d'un viol, début de preuve sax amul. ñépp gis nañ ko. defe naa li gars yi naan fen di bi jaaw, tey jii
Sénégal yépp xam nañ ni ay caaxaan la teewut pexe bu ne ñu ngi koy ut pour jaaree ko ci justice pour foqati ab condamnation fi mu ne ni porox ndool la ñuy ut façon pression bu nekk dinañ ko def ci juge yi te ñun Sénégal la ñu dëkk fii relation yépp xam nañ ko kan moo bokk ci ban club xam nañ ko kan la ñu jëlee fan andi ko fan xam nañ ko kan la ñu tànn ci ban anam xam nañ ko moo tax nag ma dellu si ma waxoon léegi dossier politiquement lañ koy régler moo tax ma woo Sénégal yëpp ñu jóg takku tey la suñu marche vers le palais commencé tey la suñu phase terminale u marche vers le palais commencé incha allah bi nañu gën a dëgër gën a takk suñu ndigg ak sénégalais bu mu doon même boo nekkul membre Pastef waaye rek nga bëgg réew mi te bañ injustice yii ñuy def ni waroo ko nangu ndax tam dinañu seetaan loo xam ne tôt ou tard bu ñu amee lu ñu bëgg ba ci opposition bi nag ñi ma ko bokkal mu leer ni Macky Sall bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko dina jafe trop mu am leneen lu ko të ndax loolu la yàlla dogal def na ko defaat ko mu yomboon loolu ci moom yàlla dogal bi mu egsee ci ñun la jafe ci moom mu jàppal ñu ko nag benn en boo xam ne ndax jàpp na ni moom xàlloon na yoon woo xam ne ay waxu troisième mandat yooyu yëpp formalité lay doon ci moom mu yegsi ci ñun nag ñu doon dangar gi nga xam ne moo ko tëbalee yi moo tax mu def ko mbir personnel ne faw rek ma def ko lu méttee métti lu nit xalaatul lu métti rek naa ko teg loolu nag dafa interpeller chacun et chacune ci ñun Sénégalais yi ànd naag Ousmane Sonko ànd maag moom amul solo mais ku seetaan lu dul dëgg ba mu raw buñ ci paree ci fi gën a dëgër buy dal sa kaw dina la bett te doo ci mën dara réew mi justice lañ fi bëgg réew mi jàmm lañ fi bëgg te justice mooy andi jàmm réew mi tolloo la nit ñi lañ fi bëgg réew mi bañ bàyyi di jël li nga xam ne dénk nañ la ko ci doole nguur di ko dalee ci kaw nit ñi loolu dañoo bëgg mu jóge fi gannaaw yàlla ma baamuwaat ko gisuma ci àdduna luy dund loo xam ne mun na détruire Ousmane Sonko ndax li ma defar ñoom xamuñu ko borom bi la moo tax may soññaat ñépp di woo ñépp pour ñu jóg jeunesse bi ci yéen lay doore lu ne ñu ngi koy def nag pour détourner leen façon parade bu nekk ñu ngi ut façon influenceur bu ne pour yaakaar ni mën na leen détourner yéen jeunesse bi waaye gëm naa ni yéen am ngeen conscience ni seen avenir ngeen di jouer du jëmm Ousmane Sonko man nu mu tuuti tuuti la ma waroon am ci àdduna am naa ko te doylu naa ci waaye seen avenir la nous sommes à 8 mois juróom-ñetti weer pour ñu jël réew mi yor ko ci yorin boo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ne man de xalaatu ma woon ni lii Afrique fii dinañ fi yoree nii réew te musuma leen wax lu dañ nag lu ma leen mus a wax gis ngeen ko kon su ma leen ne lii dinañ ko def ngeen war maa gëm ndax gisuma lu ma ko jaral ci àdduna man alal taxumaa daw tur taxumaa daw daraja taxumaa daw waaye liggéey ngir yàlla rek lay doon sama satisfaction mooy liggéey ba Sénégal yëpp ne waaw góor ma dellu toog fi ma toog keneen toog continuer liggéey bi waaye du dara lu ma ci ut ci alal wala yu demee loolu bàyyi nañ ko yenn politiciens yi kon c'est pas le moment de baisser les bras yow ndaw sama jeune ak foo munti nekk muy artiste bi muy artisan bi muy keneen ak keneen étudiant bi élève bi képp ku munti doon transporteur bi baykat bi nappkat bi yow sama ndaw réew dama la tàllal sama loxo ne la damaa bëgg ñu jaayante ci defar réew mi pas jaayante ci sànnil naa ko carte rek waaye ñu jaayante ci defar réew mi définitivement yow sëriñu daara yi walla nitu daara yi de manière générale yow transporteur bi yow keneen ak keneen ak keneen ndax ku lim rek juum maa ngi dellu tàllal leen loxo di leen woo ci mobilisation exceptionnelle
Macky Sall na dellu gannaaw ci lii mu nekkee. lu ko moy nañu jaral sax ñu ñàkk lépp waaye nañu taxaw jàkkaarloog moom jàmmarloog moom. lii lañu bëggoon waxtaan ak yéen di leen wax ni bés ni ki ëllëg gën saa gudd gannaaw ëllëg bu soobee yàlla dinañu door dellu si ci ndakaaru ñun ñëpp nañu waajal ndakaaru ndax fa la mbir yi di amee dellu jaale ñi nga xam ni ñàkk nañ ci nit te mu waroon jeex ci Sénégal waxaat nag tamit ni war nañoo taxaw tembe bañ ñu jàppati suñuy nit ndax kii di Macky Sall su làmbee mun a du dellu gannaaw day continuer di continuer jàpp ji bëri na te tegul ci yoon te kenn mucc ci ku bind article sax ñu jël la tëj kenn mucc ci kon dañu takk suñu ndigg ndax lii weesu na dictature léegi dañ doon wax dictature rampante waaye dictature bu fes gànn la ñëpp di ko gis kon nañu takk suñu ndigg jàmmarloog Macky Sall bu delloo see xelam xam ni moomu réew mi donn ko ñun ñëpp ñu mayante jàmm lu ko may bu ñu gendarme fees ay gendarme moom fees suñu bët bu ñu ay policier fees suñu bët ay nit lañ ñuy ay nit te gis ngeen bi ñu taxawee ni ñu waroon taxaw mois de mars fi mu mujje kon maa ngi woo ñëpp ci ñu jóg taxaw gën a takk ndigg yi gën a farlu di sant sénégalais yi nag ci seen soutien façon message bu ne maa ngi koy jot mënuma tontu ñëpp di leen sant ci seen soutien ak seen kóolute ne leen nag lépp loo xam ne maa ngi ci doon def benn fasinaat ci def téeméer fi mu toll nii kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Français. Bonsoir, chers compatriotes. Bonsoir, chers amis africains et chers amis de partout du monde. Nous vous saluons et revenons à travers ce court entretien nous exprimer sur la situation du Sénégal qui aujourd'hui attire tous les regards. Je commencerai par présenter des excuses au peuple sénégalais. Pas à mon nom, mais au nom de tous ceux qui sont à l'origine de cette mascarade qui n'honore pas le Sénégal. Et ce que nous voulions justement éviter lorsque, au début de cette affaire, nous avions appelé le président Macky Sall et tous les comploteurs qui sont derrière cette affaire-là à reculer pendant qu'il était encore temps. Non pas que nous nous considérions comme un citoyen au-dessus des lois, mais parce que nous considérions simplement qu'il n'y avait pas matière à mettre tout le pays en danger sur la base d'un complot manifeste, non assis sur des faits probants. Ce qui s'est passé hier est venu confirmer ce que je disais au peuple sénégalais, ce que j'ai dit au monde entier. On a vu hier la démonstration du complot. Et lorsque certains témoins, tels que le capitaine Touré, a commencé à développer sur la manipulation du PV d'enquête, on ne l'a pas laissé développer. Lorsque Madame Tal a commencé à développer sur les implications du président Macky Sall, selon les dires même de la plaignante, on n'en a pas tenu compte. Hier, le complot a été mis à nu, nonobstant le fait que, à cause de leur comportement extrêmement injuste, agressif à mon endroit, lors des dernières convocations dont j'ai fait l'objet, nonobstant le fait qu'à cause de cela, je n'ai pu me rendre hier au tribunal, parce que j'ai été très clair et je le rappelle à l'endroit de la communauté internationale. Je n'ai jamais refusé de déférer à une convocation de la justice. Mais tout le monde a vu le traitement auquel j'étais soumis à chaque fois que j'ai essayé de déférer à une telle convocation. Mon quartier est barricadé, ma famille est terrorisée, mes enfants sont privés d'école. Ma voiture est caillassée et cassée.
on m'extrait de force, on m'asperge de liquide toxique pour me mettre dans des fourgons. C'est cela qui nous a amené à cette posture de dire, tant que ces comportements déviants de l'État ne cessent pas, nous ne répondrions plus à une convocation de la justice. Mais nonobstant notre absence, vous avez vu ce qui s'est passé au tribunal. Rappelez-vous que lors de la fameuse confrontation, que le juge d'instruction n'avait tenu que pour essayer de m'humilier. Quand je suis sorti, je vous ai dit que c'était un massacre. Et hier, c'était encore un massacre. Le seul objectif, c'était de livrer une jeune fille manipulée, à qui on a promis passeport diplomatique et exil à l'étranger, plus de fortes sommes d'argent, qui ne comprend même pas le rôle qu'on veut lui faire jouer, l'amener devant un tribunal et lui imposer des récits salaces, soi-disant pour jeter l'opprobre sur le candidat Ousmane Sonko. Et c'est ça qui est dramatique. Une jeune fille de rien du tout, prise au piège d'ogres politiques, qui ne feraient jamais faire la même chose à leur propre fille, à leur propre sœur, et qui tiennent aujourd'hui en otage cette pauvre demoiselle, qui n'est pas si innocente que cela, puisqu'elle aurait pu se rétracter depuis longtemps, mais elle continue, de plus belle. Et c'est pourquoi elle doit comprendre que tôt ou tard, elle paiera le prix fort de son forfait. Elle et tous les comploteurs qui sont avec elle, les Mamour Diallo, les maîtres Gabisso, toute la chaîne et tous ceux qui, dans l'instruction de ce dossier, etc., se sont comportés d'une certaine manière. Parce que le Sénégal a payé un lourd tribut à cause d'un dossier aussi vide. Chers compatriotes, chers amis étrangers, pour un dossier de viol, la partie civile, ni le parquet, ni la partie civile n'ont été à mesure d'apporter la moindre preuve, parce qu'il n'y en a pas. Il n'y a ne serait-ce que l'existence d'une relation intime avec cette jeune fille, a fortiori un rapport non consenti. Et je l'ai dit depuis le début. Aucune preuve, aucun début de preuve même n'a pu être produit pour une audience qui s'est étirée de 9h ou 10h jusqu'à 3h du matin. Mais ce qui s'est passé hier nous interpelle. Ce qui s'est passé est très grave. On n'a jamais vu autant de violations des droits de la défense dans un procès. Comment peut-on admettre, alors que le droit, le code pénal et le code de procédure disent de manière très claire qu'on ne peut pas juger quelqu'un en matière criminelle sans l'assistance d'un avocat? Et hier, des juges ont soumis Mme Ndeye Khady Ndiaye en état de grossesse de 8 mois à une procédure que rien ne justifiait, un empressement que rien ne justifiait, toute une journée jusqu'à tard la nuit, sans qu'elle soit assistée par un avocat. Comment vouliez-vous qu'on fasse confiance à une justice qui fonctionne comme ça? Il n'y a pas de violation plus flagrante. Elle n'a pas eu droit à un avocat. Et le tribunal lui demandait de poser des questions aux témoins, parce qu'elle était son propre avocat. À l'endroit de la communauté internationale, c'est ça la justice sénégalaise aujourd'hui sous Macky Sall. Et on nous dit de faire confiance à cette institution-là pour juger en son âme et conscience. Les violations, on ne peut même pas les énumérer. Elles sont énormes. On a voulu faire croire aux Sénégalais que j'aurais reçu une citation. C'est parfaitement faux. Jamais je n'ai reçu une citation. Le commissaire Mansali de Ziguinchor a délibérément menti, si c'est lui qui est l'auteur du PV, en disant qu'il m'a trouvé devant chez moi, en décrivant les murs de la maison, mais tout Ziguinchor connaît ma maison, et qu'il m'aurait remis une citation que j'ai refusé de prendre et que je n'ai pas signée. Je jure qu'il a menti. Et, comble de contradiction, on antidate ce document, parce que lui, il a été saisi le 11, au soir. On antidate ce document pour le dater du 11, sous la supervision du commissaire Adramé Sarr de la DIC, et le même commissaire Adramé Sarr établit un autre document pour le 16, donc postérieur à ce document, pour dire qu'il n'a pas pu remettre de convocation à Ousmane Sonko.
un crime n'étant jamais parfait, nous sommes en présence d'un mensonge. Comment aujourd'hui la police de ce pays, et c'est la deuxième fois qu'on m'a fait ça, parce qu'on m'avait fait ça avec le dossier ce faux dossier de diffamation, en se présentant chez moi et en disant qu'un de mes gardes du corps a déchargé alors qu'il n'en était absolument rien. On établit des faux pour essayer de forcer. Et un juge récupère ça, il ne veut pas voir la réalité et dit que Sonko a reçu sa citation. Ensuite, on balance à une certaine presse qui dit que Sonko a reçu une citation. Depuis que j'ai maille à partir avec la justice sur des dossiers fabriqués, jamais mes droits n'ont été respectés. Et aujourd'hui, si on avait une vraie justice, c'est ces comploteurs-là qui auraient dû être poursuivis. Et pourtant, j'ai déposé des plaintes depuis plusieurs mois maintenant. Gageons qu'elles ne seront jamais instruites par cette justice, par ce parquet général complètement pourri, par ceux qui doivent instruire les dossiers. Et c'est ça la réalité du Sénégal aujourd'hui. On nous dit de faire confiance à cette justice. Je suis désolé, je ne ferai jamais confiance à cette justice. Nous sommes en face de dossiers politiques. Et comme disait le président Abdoulaye Wade, un dossier politique ne se gère pas au niveau des prétoires. Et ce qui s'est passé hier le prouve. Depuis quand le tribunal se transforme en une salle de projection pornographique, simplement pour essayer d'atteindre un opposant, sur des faits qui n'existent pas, qui ne sont pas établis. Et c'est pourquoi nous considérons que, et nous continuons à appeler tous les Sénégalais à se mobiliser. Comment est-ce qu'un tribunal peut faire face à une partie civile qui vous étale des mensonges et des contradictions? Les vidéos sont là qui font lésion, où cette partie civile disait détenir des preuves irréfutables sur son téléphone portable. Ni à l'instruction, ni à l'enquête de gendarmerie, encore moins à l'audience, elle n'a pu produire cela. Comment cette partie civile peut dire qu'elle ne connaît pas Mamour Diallo alors qu'il y a une vidéo qui circule où elle dit « c'est moi qui ai enregistré Mamour Diallo parce que je voulais avoir des preuves pour la suite ». Comment cette partie civile peut avoir déclaré avoir été enceinte et 2 ans plus tard, toujours pas de bébé, et devant un juge, elle dit non, c'était juste pour avoir la possibilité de m'échapper. Et enfin, la liste est encore longue, on peut encore sortir, mais comment une partie civile peut reconnaître devant un juge que les audios qui ont été présentés par un témoin, dans lesquels elle disait nommément elle disait carrément que c'était un complot ourdi par Mamour Diallo, qui lui a promis des choses. À la question, est-ce que vous reconnaissez votre voix dans cet audio-là? Et est-ce que vous les validez? Elle dit oui, mais je le faisais juste pour m'amuser et pour tromper les gens. Quelle crédibilité peut-on accorder à une partie civile qui ment à tout le monde, qui a accusé tout le monde, y compris ses avocats, beaucoup de personnalités de la République? Comment est-ce que la République du Sénégal, la justice sénégalaise peut s'abaisser à ce niveau-là pour dire soi-disant qu'ils organisaient ce procès? Simplement parce qu'il faut atteindre Ousmane Sonko. Voilà là où nous en sommes. Et c'est cela que nous voulions éviter au Sénégal. Parce que le Sénégal ne mérite pas ce spectacle-là. Beaucoup de manipulations depuis hier. Une certaine presse, mais qui ne nous surprend pas, notamment le journal L'Observateur, qui va jusqu'à pervertir les déclarations des témoins, dont les témoins clés. Hier, tous les témoins ont été à décharge. Tous. Et ils sont allés fabriquer un témoin qui n'a été là ni à la phase d'enquête de la gendarmerie, ni à la phase d'instruction. À la dernière minute, lors du procès, on nous sort un témoin que personne ne connaît pour raconter des histoires. Tous les autres témoins ont témoigné à décharge. Et surtout les témoins clés. Parce que dans ce dossier, qui est témoin clé? C'est le gynécologue. C'est celui qui a fait l'enquête préalable. C'est l'employeur. C'est l'autre masseuse. C'est ça les témoins clés. Et tous ces témoins clés ont témoigné à décharge. Pas parce qu'ils veulent être avec Ousmane Sonko, parce que je ne les connaissais pas jusqu'à cette période-là. Et tous sont des proches plutôt de la partie civile.
Comment un juge peut, sur un dossier comme ça, imaginer une fraction de seconde aller condamner Ousmane Sonko? Et voilà où on en est. Et c'est pourquoi, malgré toute la manipulation médiatique, le peuple sénégalais n'est pas dupe et comprend ce qui est en train de se passer. Et c'est à ce même peuple sénégalais que je lance un appel. Ils vont chercher toutes sortes de parades pour trouver, ne serait-ce qu'un petit prétexte pour essayer de condamner Ousmane Sonko. Ce procès a déjà été fait par le peuple sénégalais. Le président Macky Sall veut nous faire croire que quand il mord, il ne lâche que quand ça coupe. Il ne doit pas avoir plus de détermination que nous. Ou alors on n'aurait pas la vérité avec nous. Il ne doit pas être plus déterminé que nous. Ni lui, ni son groupe de comploteurs, encore moins sa succursale politique, qui passe tout son temps à insulter, du matin au soir, à essayer de dénigrer, de jeter l'opprobre sur les gens. Je l'avais dit, je maintiens mon gatsa, œil pour œil, dent pour dent, parce qu'ils ne sont pas plus nombreux que nous dans ce pays. Ils ne sont pas plus déterminés. Nous n'avons pas à fléchir devant Macky Sall, parce qu'il n'est pas dans le vrai. Et on lui a donné toutes les opportunités possibles pour comprendre que la voie qu'il s'est choisie est sans issue. Mais apparemment, il n'en fait qu'à sa tête, parce qu'il croit qu'il a la police, la gendarmerie et quelques magistrats, il peut faire ce qu'il veut. Je vous ai toujours dit que je suis prêt au sacrifice ultime. Ce n'est pas pour autant qu'ils vont essayer de m'assassiner pour dire c'est lui qui avait dit qu'il serait, donc il s'est tiré une balle. Non, je ne suis pas suicidaire. Je sais ce que ça veut dire dans ma religion. Mais je me battrai avec tous les moyens qui sont à ma disposition contre l'injustice. Et j'appelle tous les Sénégalais à se mobiliser à nos côtés. Parce que si Macky Sall arrive à ses fins avec Ousmane Sonko, mais rien ne le retiendra plus dans ce pays. Et vous le savez, ce sera la dictature totale. Il avait réussi à se baliser tout un boulevard et c'est au dernier moment qu'il a vu sortir de nulle part un Ousmane Sonko et ça lui a posé un problème. Et donc, j'en appelle à tous les Sénégalais, la jeunesse particulièrement, parce que c'est votre victoire qu'on va vous voler. C'est la possibilité que vous avez, plus que toute autre génération antérieure, de prendre votre destin en main, de prendre votre pays en main et de prendre votre continent en main. C'est ça qu'on va vous voler. Et c'est le même système qui veut aujourd'hui vous voler ça. Et se perpétuer dans la corruption, dans le détournement de deniers publics, dans les choix non prioritaires, dans la compromission des intérêts nationaux. Est-ce que vous allez l'accepter? On essaie de vous amadouer. On essaie de prendre soi-disant des influenceurs de partout, etc., pour détourner la jeunesse que vous êtes. Et j'ai conscience que vous êtes aujourd'hui une jeunesse complètement au fait des réalités. Vous avez conscience des enjeux. Et c'est pourquoi j'ai confiance en vous. La jeunesse d'abord, mais toutes les femmes du Sénégal. Parce que quand le pays va mal, les premiers à être fatigués, c'est les femmes. Parce que c'est elles qui gèrent les foyers. Elles ne peuvent pas tourner le dos à la famille. Vous êtes concernés par cette bataille. Les personnes âgées, mais tous les secteurs professionnels et socio-professionnels. Agriculteurs, transporteurs, artisans, marchands ambulants, étudiants, élèves, et j'en passe, enseignants. Vous êtes tous interpellés aujourd'hui. Ce combat est le vôtre avant d'être même celui de Sonko. Je n'en suis qu'un élément. Et notre rôle, c'était de gagner le pari de la conscientisation. Et je pense que vous êtes tous conscients maintenant des enjeux. Nous sommes à 8 mois de la fin de cette première partie de notre parcours. Parce qu'à partir de 2024, s'il plaît à Dieu, nous ouvrons une autre page qui nécessitera l'engagement, la détermination, le patriotisme de chacun et chacune d'entre vous. Ne laissons pas passer cette occasion, parce que nous le regretterions tous. Ne laissons pas passer cette occasion, quelquefois par, excusez-moi d'un certain nombre de termes que je vais utiliser, quelquefois ça peut être par ignorance pour certains. Pour d'autres, c'est parce qu'on a peur de grenades lacrymogènes ou qu'on nous prenne, etc. Mais nous sommes un grand peuple. Macky Sall ne peut pas tous nous emprisonner.
encore moins nous tuer. Ils n'osent même pas le faire. Donc, ce que vous devez savoir, à chaque fois qu'il y a une victime, la pression s'accroît sur Macky Sall. Au niveau intérieur d'abord, mais au niveau international. À chaque fois qu'il fait des prisonniers politiques, la pression s'accroît sur lui. Continuons à lui mettre cette pression-là, parce qu'il n'a même pas de place pour nous emprisonner tous. Et encore moins oser nous tirer dessus tous tant que nous sommes pour faire un massacre à grande échelle. Et c'est pourquoi je réitère mon appel à chacun et à chacune d'entre vous. Je rendrai hommage à des femmes. On a utilisé une femme pour mettre ce pays dans la situation où il est. Mais des femmes ont montré énormément de dignité. Et je veux citer Mme Ndeye Khady Ndiaye. Je la donne en exemple à tout le peuple sénégalais. Et nous devons tous la soutenir. Tout Sénégalais qui peut la soutenir n'a qu'à la soutenir. Elle est l'exemple de la dignité humaine. Elle a failli perdre un bébé à cause de cette affaire. Et maintenant, on lui fait prendre des risques sur encore un bébé à cause de cette affaire-là. Et malgré tout, elle reste stoïque. Elle aurait pu encaisser énormément d'argent qu'on lui a proposé. On aurait pu céder aux menaces. Elle a fait l'objet d'attaques physiques. Son mari a été attaqué par des nervis. Mais elle est restée digne. Je veux lui rendre un vibrant hommage. Elle a donné un exemple à tous les Sénégalais, hommes, femmes, tout le monde. Elle ne doit pas être plus digne que nous. Et c'est pourquoi nous devons gagner ce combat-là. Voilà le message que je voulais vous délivrer en vous donnant rendez-vous à Dakar, s'il plaît à Dieu, parce que à partir de demain ou au plus tard après-demain, je ferai route vers Dakar et j'appelle tous les Sénégalais conscients des enjeux, tous les Sénégalais qui ont décidé de refuser la dictature rampante de Macky Sall, tous les Sénégalais qui ne peuvent pas accepter que notre projet soit compromis sur des bases telles que ce qui est en train de se passer, je leur lance un appel, je les convie à se mouvoir vers Dakar, parce que s'il doit y avoir bataille finale, elle se fera à Dakar. Je vous remercie. ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci sunu chaîne bii di 28 News TV bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir di jot sunu bépp vidéo bu nu dugal.